Waaw man maa ngi tudd Pape Goudiaby, bokk ci PASTEF 94. Waaw. Mën nga ñu wax sa présence tey ci manifestation bi, lan mooy sa analyse ci manifestation bi? Waaw dañoo ñëw ci manifestation bi parce que ñun c'est pas la première fois ñuy manifesté, yàgg nañu manifesté lépp lu am ci Sénégal rek. Malgré que ñu ngi fii bitim réew mais ñun ci Sénégal lañu bokk. Moo tax lépp lu mënti am mooy détenu politique yi, mooy tout ce qui se passe dans l'état du Sénégal, ñun dañ ciy yëngatu. Loolu moo waral suñu manifestation tey. Waaw. Ci ban cas, ban état d'esprit nga nekk pour sa manifestation? Bon, état d'esprit bi ñu nekk pour manifestation bi c'est surtout que Macky Sall nu muy bëgg a doxalee réew mi, ñun loolu la ñu àndul. Ñàkk ànd bi nag dafa bëri ay points. Maanaam gouvernance bi ba pare gouvernance am nu muy gouverner mu ngi waaj a jeex. Mu bëgg ci teg leneen mooy maanaam ñun lu ñuy wut mooy démocratie, mooy Sénégal, muy Soumane Sonko, muy Macky Sall, képp ku fi nekk rek mu xam ne suñu réew dafa am nu ñu ko war a doxalee. Loolu la ñuy xaar ci bépp yàlla boo xam, bépp nit boo xamante ne yàlla dénk na la suñu réew. Waaw. Léegi nag bëgguñu mu def troisième mandat, bëgg nañu mu bàyyi suñu réew si jàmm, bëgg na mu xam ne dañoo xeexoon pour mu toog. Donc képp ku fi mënti nekk dañuy xeexaat pour keneen ki toog. Kii di ñëw sax mënaguñu wax waxam parce que am nañu yaakaar ci moom. Mais nag lépp nag ko ñëpp teg ci yoon rek. Loolu moo waral Sénégalais yëpp jóg taxaw. Ah ok, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Maa ngi leen di sant bu baax. Jërëjëf.